mbir mu doy waar daal di xew ci commune bu Ngayit niki tey ci bëccëg ay sàmmkat yoo xamante ne dañu jot a jàppante ak ay ndongo daara ba kenn daal di ci ñàkk bakkanam mbir mu ni mel nag ginnaaw bi mu xewee ñu daal di woote renfort seeni mbokk ci la ñu wàcc ci dëkk bi daal di fay jot a taal yenn ci ay kër ginnaaw loolu gendarmerie bu Mbàkke ti ndimbal li nga xamante ne ñoom moo di section bi nekk fële ca Touba ñu daal di mobiliser seen ay moyens daal di wàcc ci dëkk ba ngir dox diggante ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo fa doon jàppante yi di wéy nag ci bëccëg bi yëpp ba gannaaw gi la ñu indi renfort bu mucc boo xamante ne moom moo dox diggante ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo ñi dëkk foofee ak ndongo daar yi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñàkk kenn ci bilan bi nga xamante ne jot nañ ko def am na kenn ku ci jot a ñàkk bakkanam ak ñu bëri ñoo xamante ne am nañ ci ay gaañu ci jàppante yooyee lii nag